ma ñëwee Super Jamono mooy dama demoon jouer ak Ismaël Lo tournée internationale. Qui nous a mené dans pas mal de pays. Donc bi ñu demee foofu après ñu dellu si waat demaat bi ñu demee foofu nag France après nag dañu demoon jouer c'est en 1991 ñu joué festival de jazz de Nancy. Ismaël Lo ni ma bon si laa neen daf la soxla. parce que Super Jamono dañ la soxla woon ma ne ah bon Super Jamono naan la ñu ma soxla ñu ne ma daan ñu def benn album mais dañ la soxla. te man je n'étais venu que pour 3 jours. bi ma ñëwee. foofu ma toog Paris joué. ak ñoom bon après boobu indi la ñu pen ay bassiste Touré Kunda ay gars yi ponkal nag ba mu ne moom daal il est sans pas que daal il veut Dembel quoi. Et bizarrement donc quand je suis venu parce que bi ma ñëwee studio bi fekk leen ñu toog studio Harrison à Pantin là. dama ñëw rek mu jël téléphone bi woo jabat yi baax na Dembel mi ngi fii baax na man qu'est-ce que tu racontes Dembel ma rom naa ko seen buntu kër barki démb c'est vrai donc bon ma def album bi bon nii la. ci laa defee album bi et puis à l'époque c'était pas prévu que je fasse partie du groupe parce que dama defoon kii en tant que sideman dem sama yoon parce que xëy na ñoom ñoo xamoon pourquoi ñu bëggoon loolu. bu ma defee morceau bi ñibbisi nag Dakar et puis ñoom 6 mois après dafa naa 3 mois après yu ñibbisi ba benn jour nag lu tax ma ñëw Super Jamono dama ñëw benn guddi rek bon maa ngi dëkk sama kër yaay. vers minuit yooyu sama yaay ni ma comme man damay tëdd 9h ganaar la ni ma am na ñu lay seet ma ni ah bon ku may seet. ma génn c'était à l'époque le manager d'une marque de cigarettes qui s'appelait Viking amatul je fais pas de la publicité parce que amatul. yàgg na ak ku tudd Cheikh Ndiaye ak manager Super Jamono ku ñuy wax à l'époque Xobé. ñu ne ma Dembel il faut que nga solo man leen solo pour la ñu ne ma da ngay jouer Super Jamono man leen naka laay jouer Super Jamono mënu ma jouer Super Jamono parce que man xaw ma morceau Super Jamono il y a 2 mois joué naa ci seen album 3 titres laa ci joué. te je ne me rappelle même plus. bon ma dem ñu forcé ma dem jël sama guitare joué maa ngi dem relais fekk c'est la première fois il y avait un monde fou il y avait plus de monde dehors que dedans. donc heureusement comme Omar Sow ma nga foon ak Thiombaye te yàgg naa joué ak ñoom parce que bokkoon nañu orchestre c'est comme ça que ma collaboration avec le Super Jamono est née et puis voilà. et puis nag bi ñu paree foofu nag pour man c'était à titre de dépannage quoi. après nag benn jour rek ma toog gars yi pen woo ma ni ma non booy dama bëgg nga ñëw joué machin voilà.